Xaadim maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu DG di Serigne Cheikh sama turando ñu féete ci wàllu technique bi ci xarale bi waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Xaadim. aja mi ngi noonu Serigne Fall Serigne Mame Cheikh Fall Al Mizane am nañu mbégte lool ak contentement tey jàkkaarloo waat ak yow ci aljuma ji ñu fas yéene waxtaane nag li tax ñu fas yéene waxtaane muy sa journée démb bi ndaxte daanaka retour yi nu am démb mooy Serigne Mame Cheikh kat kenn mënu ko jot démb lan moo doon problème bi waaye nag tey ñu leeral leen démb Serigne Mame Cheikh ci li mu newoon ba yéen ñi ko bëggoon a jot wala yéen ñi ko bëggoon a gis mu xawoon a sooxe xawoon a jafe lool muy Serigne Mame Cheikh démb newoon ci li nga xam ni moo di tolluwaayu réew mi daanaka nag wolof dafay faral di wax ni weddi gis bokku ci dinañ leen dégtal image yi nga xam ni moom la Serigne Mame Cheikh Fall Al Mizane nekk woon démb ci journée bi yëpp xatoon lool lépp nag ngir seeni jàmm lépp nag ngir jàmmi réew mi lépp nag ngir la nga xam ni gisoon na ko muy deret ju waroon tuuru yu bare ci réew mi Serigne Mame Cheikh daal di ko soppi daal di ko ñaan si kàttanu suñu borom gis ngeen sarax yi nga xam ne Serigne Mame Cheikh Fall démb def na ko Fall laataa ñuy wane image yi dañ lay bàyyi un peu rek nga daal di revenir ci journée démb bi ak sarax yi nga xam ni génne nga ko daanaka sarax yi li muy bare benn partie kese nañ ci wane mooy bi nga demee foofee nga xam ni moo di ca cour de cassation ci ginnaaw ca géej ga foofee nga xam ni fa la ñuy faral di tuuroo loolu kese nga ci wane yeneen yi bi nga ko bëggee wane da nga ni jaru ko waaye nan wane yii nga xam ni kat mën na koo ñàkk wane ngir sénégalais xam ci li ñu newoon démb lan moo jékki-jékki rek daal di yëkkati Serigne Mame Cheikh Fall ci diir bu gàtt mu daal di dem gaaw yëkkati ci alalam daal di def loolee nga xam ne Serigne Mame Cheikh mi ngi def na ko démb muy sarax yu bare yooyu nga xam ne def nga ko mën naa ni sarax yi nag yegg na ci koppar gu bëri lan moo waral loolu sëñ Fall. waaw sëñ Xaadim li ko waral loolu mooy dal bi ñu gisandagum maanaam ci réew mi te démb ñu comprendre lu bëri lu ñu comprendre ci li waroon a xew démb ndax chiffre moom dafa nekk lu doy waar loo xam ne dafa mën a feeñal lu nëbb. te yàgg naa wax ni xanaa yenn yi ñoo koy bañ a tudd ci sunu làmmiñ ndax mag bu bànkoo ci xottu gerte gone du ko feeñal mais bari na loo xam ne sunuy jàngale yu mënta ñàkk ñu génn révélé ko waaye da ciy am yoo xam ne sëñ Xaadim danga koy xam ba noppi maanaam maanu ci parce que lan doo bëgg a feeñal calculu jàmbur doo bëgg a feeñal ci tagu jàmbur rawatina li nga xam ne nit ki daas na ko fanaanal di yot ndax kenn bëggul fooy yot bay bëgg a jàpp ay picc rek wala naat wala cokkeer rek am ko jug daal di yuuxu bu ko defee pitax yëpp naawandoo bu yàggee nag mu sàkkal la pexe na danaan kii sama rëbb bu nekk bu ko fekkee daf may yàqal loolu am na ñoo xam ne arrangé wu leen moo tax yenn yi ñu di ko révélé waaye yenn yi ñu koy bàyyi waaye misaan bi ci chiffre ku ne xam na ne ku ko xam li nga xam ne mooy numérologie rawatina tamit misaan bi nga xam ne moom ginnaaw bi nga xamee numérologie daf lay xamalaat sifaatu chiffre bu ne adat bu nekk la muy wax looloo waraloon dinañ ci ñëw bu ñuy ñëw ci mbiru farba fan lañu jaar ba xam ni démb ala kulli xaal nit ñi def nañ détermination boo xam ne moom du ñibbi këram day dem si jini muy prison waaye bi ñu ko chiffre bi xamalee rek dañoo daal di jóg léegi pour anticiper li nga xam ni tey bu jugee kenn mën na cee bañ a mujj muy sabab ay taal ay coowaloo ak ci musiba yoo xam ne gënul ci Sénégal te mbir doone sama yoon newu ci bu yàggee rek sa yoon nekk ci ndax ay du yem ci bopp borom looloo waraloon nag ñu jóg dem ndax Sénégal dafa am adat li yàlla ne wa axsha kulli shay'in adat loo gis utal na ko adat du Sénégal nag ku ne xam ne ni 1101 booy bind Sénégal moom la Chine di tàmbalee ci Chine bu tooy bi ba ci laam gi boo ko xaadadee valeur numéro du Sénégal 1101 la 1101 nag moom ku ne xam na ni kaafi la na ñetti 1 la muy 111 ba tey wala neexee nga ni 111 kaafi loolu la waral défense bi nga xam ne Sénégal am na ko ba dëkk yi am guerre sax wala dara ñu daal di jël Sénégal yóbbu ko fa bu Sénégal demee rek mu daal di nooy ndax xëyu mu 174 yaa xëyu mu taxawaayam ku ne xam na ni 3 la waaye 129 di latifi 3 la waaye kaafi di 111 sëñ Xaadim 3 la waaye ismu zaati bi di allahu 3 la te ku ne xam na ne allahu moom mooy lépp 12 3 la ba ngay ñëw ci 3 bi kon da ngay gis ni ba tey
Sénégal loolu moo waral défense boo xam ne saa bu demee ba yëngu ba nga jàpp ni réew mi day tàkk mu jékki-jékki rek waaw daal dina kamaj coow li yem fa. li ko sabab nag mooy am nañu yàlla suñu borom dénk ñu xam code voleur numérique bu Sénégal waaye li tax ñu demoon ca géej ga nag sarax bu ci ëpp ñu defee ko ci géej gi mooy ku ne xam ne ni géej mooy bëxëru mooy 210 mooy bëxëru waaw ndax baa bi 2 la xaa bi 8 la raa bi di 200 boo ko boolee muy 210 210 moom 2 plus 1 la muy 3 kon géej gii nag moo tax bu ñu nee Sénégal sunu gaal même gaal sax boo ko xadadee tamit day ñibbiwaat ba tey waaye li nga xam ne tey moom mooy bëxëru di géej nga xam ne géej 3 la moo tax ñu daal di dem ngeen ñaan yàlla jàmm gi ci kaafi bi jàmm gi ci zaati bi jàmm gi ci yaa xayu yaa xayyum mi waaye jàmm gi ci latif ci ñeewantal bi ñu daal di dem yóbbu fa sarax ya dafa am nag li ma niróoleeg ñenn ñi te du benn forme bi mën naa niroo waaye fond bi du koy nax bu ñu ne alxamis wala altine diw mi ngi fay dem di yóbbu ay soow ak meew di ko tuur ci géej gi mën na ñu yaakaar ni maanaam jëmmi tuuru la wala jëmmi nangam la fekk na déedéet kii tuuru ngir bëgg nangam waaye kii tuuru ngir bañ deret tuuru ñu daal di dem nag pour def loo xam ne tey sabab bi forme bi tuuru la waaye fond ba la ko lal mooy du dara lu dul bëxru boobee te ismu zaati ba waaye ci ismu wakil ba wakilu 66 la wakil loolu suñu borom waaye zaati tamit di 66 waaye tamit yaa xayu yaa xayumu di 174 mu jàpp amwaal dunya ñu daal di ñaan pour jàmm gi pour sunu réew ngir dal gi ngir sunu réew bañ a tàq ndax amoon na luy raam di jëm ci ñag bi yoo xam ne tey ba tey li ci ëpp dindeegum nañ ko mais am na loo xam ne la taxoon ma ni far ba nañ ko far ba loolee bu ñu demee ba ca kanam tàmbali na nag tàmbali na waaw tàmbali na kon nag bu ñu yaakaaroon ni tamit dañuy noppalu gën nañu amaat liggéey ndax jeexintal yi nga xam ne nar na ko jur loolu bu ñu demee ba ca kanam nag ci révélation yi ñuy jëmaat danaa gën a leeral benn par benn waaw naa ci leeral benn par benn waaye pour ma leeralaat ci rek bu ñu duggee ci mbiru far ba fond bi incha allah rabbi danaa gën a sara ba li ma codé woon ma décodé ko ba nit ñi xam ni lépp loo xamee ni côté naa ko rek defuma comme ñeneen ñi jékki-jékki rek wax loo xam ne danga naan dañuy wax ne gars yi duñu wax lu leer waaye nag bu ñu ko décodé rek ñu xam ni lépp lu ñu mës a wax leer nañu waaye dafa am lu doon tax bëgguñu woon yàqal gars yi ba gars yi jàpp ba noppi après ñu doog a ñëw na xanaa nag sañ nañu leeral leen li nga xam ne nag bu boobaa fañ ko teg ba dugg gàtt lañ ca sabab ak la ko waral. aja mi ngi noonu kon dañuy daal di àndandoog ñi nga xam ne ñoo di seetaan daal di seetaan journée démb bi Serigne Mame Cheikh li nga xam ni jot na ko def ci li nga xam ni moom la doon def lépp waaye li ñu si jot a wane daanaka genn wàll gi nañu wane wala sax xaaj bi nañu wane ñu daal di àndandoo seetaan loolu daal di dellusiwaat ngir mën a dugg nag ci cadre Farba.